daanaka sa benn émission. man am na niveau bu ma toll boo xam ne mënu maa mel ni Thioub mënu maa mel ni Pape Sy sama niveau passé naa foofu man fa ma war a tontu ak ka ma war a waxal kooku laay waxal Macky Sall bu ma laajee la ma ko la may laaj ak la ma ko tontu maa ngi moom la mais passé naa fu may nekkee ci mbedd nekk 12e gaynde ku mën ci doon yàgg nañ maa attaqué dégguma kenn ci ñoom loolu ngeen war a laaj man moment bi ñu attaqué moom le lendemain Gaston Mbengue nga attaqué na ma parce que kan moo ma tontu la veille avant loolu man Ndella Madior wax na ci man kan moo ma tontu kon man naa war di tontu laaj te kenn du ma tontu man la ma war mooy doomu Médina fu ko attaqué fa ma war a waxee danaa ko waxee parce que bi ma déggee Gaston Mbengue nga wax man dama ko yërëm parce que Gaston tax ma yërëm ko man du ma tontu Gaston Mbengue sama mag la mais li nga xam ne moom laa koy wax mooy li ñu am Médina amu ko Louga ndax Médina mooy 3e ci Ndakaaru nag perte nañu mais dañoo waxante dëgg Parcelles Grand Yoff moo am 10 000 Parcelles am 9 000 Médina am 7 000 et quelques bu ngeen 3e ci Ndakaaru te 7 000 et quelques lu bari la indi ci quotient national bi jàmbaar lañu te fépp la daanu ma man élection bi ma demoon 9 000 et quelques la voix la amoon daanu 2 000 voix mais ñoom tamit 15 000 voix lañu amoon ci ville bi 13 000 lañu am daanu nañ 2 000 voix fépp daanu gi fépp la du ñu kese ak ci ñoom nañu évalué pourquoi ñu amoon 15 000 am 13 000 daanu gi fépp la. mais benn question laa bëgg laaj. Médina dañ la jox xol. waaw mais li ma doon wax ci Gaston laay yëgale na Gaston dégg naa mu ni ñun ñi apporté wuñ dara Macky Sall mais moom Louga ak magam ak ñi mu àndal te yéen a nga Louga de moom lan la fa apporté d' accord naa mu défendre Cheikh Ba ndaxte combat de lutte am yëpp CDC moo ko sponsorisé d' accord naa mu défendre Cheikh Ba mais am na loo xam ne jaxase na gën nuru maa ak Cheikh passé nañu fu ñuy jaxasee tey parce que boo défendre Cheikh Ba défendre Bamba te ñoo bokkal liggéey bi défendre kenn da ngay ruube rek te moom man au moins ñun en 2012 bi Macky nekkee candidat maa Khalifa Sall Macky lañu voté campagne la ko mitingal ko mais moom fekkee naa fu mu seet see Khalifa sama kanam fin pare muy toog bul jàppale Macky lañ jàppale Abdoulaye Wade Khalifa bañ kon au moins kon ñun ñoo ko jiitu ci Macky. waaw ñu gis